paré nañ ma war suñ la waré ba paré dañ ma waré yow yaay kan ba duñ la war man ma nek yeen mbissir buñuy war yow nga nangu yow kess la war yow nga nangu nek nit jom nit kaddu man ma nek mbissir buñu éviter nga nek yow mbissir gëlek mu dañ la war ndax do wax deug un peu de respect jox ma cër touti toxal cër doomu pour bi waxe yow ki dérata may ko muy changer di wax li di wax le contraire ëlëk man sëtu may akor la dé wa mo tax nga daan fula fayda nak bañ dugg ci yemar yi xëdu may akor waxe di ngay waxe sëtu may akor di ci ragal ko yow mënu nek non non titu dañuy wax lu fi nek rek non non ya nga ragal da nga ragal mëni xam nga ragal ni comme c'est suivi par les sonko islam boy yoyu xat yoyu nga xam ni xat ni c'est chaîne sonko la ñi xal sen day ligéy lu leen dara di do dara leen ligéy man ma ngi nek avocat international yow nga nek journaliste ñom ñu nek ci réseaux sociaux yi di saga Elhadj Diouf violeur Elhadj Diouf nangam mësu gagné procès té mësu perdre ben procès Serigne Nafal bi mu jé rek par procès gëna metti lolu ñu jëj ko ay milliards adamu muy kër ñi nañu may du ma sét morom sax bay lu tax nga bolé ko dama ni saga kat yi saga leen may sen bay da sen bay bu leen jappé ma koy gënné ci kasso bi yeen du gën dara yi bëc ci tay ay doomaram ngeen sen de rigolu len dara ay doom xat ñen xat yo xamni ku tuddu sonko ñu saga la yeen ligey len yeen ñak jom doom ram yi yeen dal ligey dafa seeni dal ku tuddu sonko ngeen dem bu sen ne lolé ligey sa kër bay yeen doom ram pourtant ñu upp ci ñom ay intellectuel yu mag lay ay intellectuel doom xat amna ay haut fonctionnaire intellectuel doom haram amna intellectuel imbécile amna intellectuel jam amna intellectuel traître amna intellectuel escroc amna mais bu rew da nga nek choisir nek doom xat choisir nek dom haram choisir nek imbécile choisir top ben imbécile ni mom ngay top ay nit sa affaire la en tout cas kep ko xamni ko yo sa militant yi sa ndey ligey lo lumay sa militant yi la top saga ci réseaux sociaux yi pour jël benen tek ci kaw nit ñi ba kenn ñu ñëmé tuddu man dé Alhadj Moustapha Diouf kenn ku ma mëna nap du président du planton du serigne du keneen kay mëna nap dañ ni ma wax ci wone na ko nak wone na ko ay yoon wone na ko ci Modou Kara da tek sa beut wone na ko ci ñeneen ak ñeneen wone na ko ci Macky Sall mi sama xarit ma bëgg ko lool ci ñu ko may dara wone na ko ci Abdoulaye Wade mi ma def ministre le 23 juin ba jallok mom nek ci groupe parlementaire du Wade deug rek ci ñu lay defal le peuple sénégalais ko do ba xat yoy nga gis ñuy mbow pour sonko nga xamni sen lay ligéy loolu dara lu may di saga do ba xat yoy la ni luy mëna wax violeur koy violer France ci tuñu ñu la kasso France ki xam Lamine Diack mo ma doole lool en rang de chef d'état mu lu genn Paris ba légui man kay ba suma tax ba dug prison tous du bois dafa mel wa sonko légui kon doomu xat yoyu di wax tax yeen journaliste yu bari ragal len ba même bu ñuy wax dara ci sonko ngeen ni pat na maru ni maru alako bu ñu wax ci Macky Sall ngeen ni pat lu ñu wax ci Macky Sall bon ngeen ni mig lu ñu wax ci Idriss Seck ngeen ni mig mais sonko da ngeen taper ci commentaire ba ragal saga yi gën saga yi journaliste yi ñi terroriser ba ku ñew di wax ci sonko sax ni ñew comme homme politique la homme public la ñu wara wax ci mom mais tapé ngeen yeen du journaliste dé mais journaliste ci ëpp yow ay tapé lañu ñom dal bo né sonko ñu yi boy bi ne nga ma fexé ba xaw melni kuy défendre sonko comme man kén duma bol saga yi mais dafa melni bu len nangu en tant que doomu yow doomu ñoo sëdu boursine may accord yow waron nangu ay bandi amna ñeneen ay xat yu nekk ci réseaux sociaux di saga du tax yow sa direct nga jay ko mais amna yene opposant fi nek mais deuguma opposant bi gëna nek client sénégal jay ko di souf bi sacc bi fen kat bi ni mësu tok ak mansour fay tok ak mom yalla wër ko koku de mom kuko dénoncer ñi ne am ngeen jëf fi nek ñi ne duñ fet duñ sacc ñi de opposant duñ fet duñ sacc mbokk yi le devoir ngeen yi duñ fet duñ sacc dama le won ñaara tax mo am ay nit du yaa bëgg divertir ci la ñëwaat benn bi dama ne wa kër sonko yi wa kër Idriss Seck yi ak wa kër Khalifa Sall waro ma te Idriss Seck da ngay dem patel sonko wa ke Karim Wade yi ñu ne amu candidat ma diké ña présenté wu am 1% parce que PDS nangu ko hotel am na wala am on pas vouloir on PDS ni mom du hotel ma diké ña mais ci bir campagne bi ben candidat rek la gis ku tuddu Ousmane Sonko mo arrêté campagne jogé Ziguinchor sol Wissi Ablaye Wad fi fan residence amna wala amul nem wa yobi wa moko wo mais tay gamane wa wala dir rek wa amna wa xam nga nak dama bëgg honnête dama ne ben candidat la man xulu ba dama ne ben candidat mo tak campagne am Wissi Met Ablaye Wad fan residence nem wa
mais kilifa ko tollu Ablaye Wade ku wo dang ko wuji laaju ma la lutax moko dama ni ndax amna yow da yow ni la raga non senegal gi xamna ni amna mais aussi il faut te faire respecter dama ni la waaw ben ndax amna benen candidat baye campagne wu ci Ablaye Wade kudul sonko dama ne baye sa campagne baye sa campagne wuji Ablaye Wade neewuma la nga jëm ko defa dama ni la neema waawule dir man neewuma la xamal lol senegal yi xam nañ ko fekk nañ ko leg lan mo jéxal mais loko jël commentaire neema waawru yu jall leg lan mo jéxal gi yow mais tek ba baye may wax néma bi wala non dama ko né wa sénégalais yi xam nañ ko né jéxital gi rek sénégalais xamone xamone ibé sék tadil so ciélo sénéja non lepp lañu xam xam ci way nga xamone dara kon dama lay lañu nga xam nga si sénégalais yo xamone mo ibé sék ci liste khalifa sall mo kon sax kon am ñu xamne sénégalais xamu ñu ko non sax may ñu jall way wa wujina déglu déggoom dama ñu lay wad lool la mo jéxital dama ñu ban candidat mo jogé suggestion arrêté campagne ñu wussi met Ablaye Wade sonko ci bir campagne ko rek la won mané bi ko défé ci mom mo né won encore boy wax né sant ngay def mo sonko mo né won dañu wara fétal président yi fi nékkon ay Abdou Diouf ay Ablaye Wade ay Macky Sall ndax c'est des traîtres ñoo yak réew mi waxo né ko lo ko mu né moy kan na anti système dama bëgg sans li fi nékkon yépp dem ni sét Ablaye Wade dama jël ay conseil ci ki ne won nañ ko wara ray ndax mo yak Sénégal xalé bi mo sétané ak mëna fenn yow koku ne tay nga bëgg man Aladji Diouf le défenseur du peuple sénégalais man Elhadji Moustapha Diouf l'avocat international l'avocat du Sénégal moi Elhadji Diouf le député du peuple mais c'est dans ben monstre ben bandi salté ben escroc politique nak sénégalais ba jël réew bi comme Trump bi top Amérique comme Hitler mi nak Allemagne ba jël Allemagne nak amuñu Elhadji Diouf Allemagne tan amuñu Elhadji Diouf américain ba Trump nak len ba je rewmi ñep xamne Trump c'est un idiot xamne parce que bo amone Elhadji Diouf Amérique di alerte américain sur Trump du fa Trump bo amone Elhadji Diouf Allemagne jamono yi ni Hitler mi da len di nax c'est un fasciste mo fi deuxième guerre mondiale kon ay millions d'allemands duñ dé ba diviser l'Allemagne république démocratique et république fédérale tas Allemagne ku le ko tek dof ba fal Hitler chancelier de l'Allemagne. Kon bu la yalla may xam xam ke nek gouvernement nek ministre nek député nek avocat international xam ay secret xam nit xam ni satch avocat moy xam satch xam ni avocat moy xam escroc yi lañu ligéel tribunal satch yi bandi xam ni ki bandi la satch la escroc la nga ne pat bandi bobu dem ray nit ñi satch len nangu sen pétrole bi jaay ko lim bëgg def bëgg nek président pour jaay pétrole bi ginnaw mu jaay soufsi souf jeexna legui mo groupe bo anoni jay souf souf amato dakar legui nak mo ci deg pétrole bi mo ne obel baangi nono bind na sax livre sur le pétrole yeug nako waaw yow inspecteur des impôts fo jangé pétrole lo xam ci pétrole mercenaire lam bindu yob bindu ko dañ ko bindu lo xamu dara ci pétrole mais comme dafa bëgg jël pétrole bi néna wax na ko sax wax feñ néna buma gagné damay résilier contrat pétrole jox ñeneen ñinen ñoo ñoo ko financer c'est un mercenaire sonko c'est un mercenaire un traître mon sonko est un traître alors légui ce traître là man Aladji Diouf ragalul kenn du serigne mais ban talibé mourid mo taxal duma ne magal touba nak corona duma la ci may mourid duddu ci mourid xamni ki sénégal ma médaille ma jox ma sha Allah ndax limu wara dama koy wax ci duma ci tapé dara ñu dama sagal ci réseaux sociaux yeen mourid do fi ci man ma gëna nek mourid gëna bëgg Seigne Touba ba bu way diru xassay damay joy day dugg sama yaram bi diko irriguer di arrogé sama yaram bi xassay du Seigne Touba yi Seigne Touba al morom may magali tout temps di dal ci kër go xamni Seigne Moustapha Lakaram mom koy jox Seigne Moustapha Salih du sama xarit Seigne Abdou Karim du sama xarit sama Seigne Sidi Macky Monsieur Abdallah dédé mo Seigne Ahmedou Macky bo Seigne Modou Mamoun Macky bo Cheikh Anta borom deureum ak ngeureum Dar Salaam ñu ko fofu rek nga xaj Dar Salaam la nga xaj yow fepp la xaj Sénégal man maam Sénégal man may Sénégal légui suñu continuer donc man la donc voix Khalifa Sall ak yu Karim Wade ak voix rébellion Casamance rébellion wa rébellion Casamance ñu sonko and ah lool na togn la nak dé lay ma lutax lutax man rébellion la gën respecté ni sonko rebelle sax vraiment jox na len ci sonko waxo lim la def de sonko moni mo rebelle la mako wax
waxugo lim la def de sonko amul rebel la sonko mo ne mu rebel la li ñi ci non dama def ci sonko xul rebel la lool degumako kay ma jox xel ko wax non degumako non lool degumako ma jox la ben idée non degumako mo nga ni jangat nga jour bi ñi assemblée dajé une rapport wa ñu gaw teunk ko de la commission d'enquête ci waxtu ni ñi nan commission d'enquête ci fi le 94 milliards yi ak gisone mamour diallo fene kesse kéro bañu wone def commission plénière ba dafa def signature tok def conférence de presse ko limu ñu assemblée mune man bi heure bi ma jappé wa Casamance ñomay défendre wa lool bokul ak man rebel la wa deug wax na lool non deugluma deet suñu waté ci actualité fresh na la wax tax mané lool moy rebel actualité fresh non non dama ni wax na lool wala waxuko dama ni dama est ce que wax na né buñu ma jaa heure buñu bëggé jaa Casamance dem taxaw défendre ma wa lool la wax est ce que nit amna droit taxaw di ban xamni rebellion mo am Casamance nga dem Casamance nan Sénégal buñu bëggé jaa mené Casamance bokul Sénégal da na am guerre entre Sénégal ak Casamance ko ko xé rebel rebel ka yo ya ko jangate non rek peut-être non man da na am xel la juju doyna borom xel su fekke amna fit solo ba wax la jani na juju dof rek mom mom wax ba wax ba yegg bu de dof nga nak mo na ko nangou lutax yow leleg ngay wax non bo nangou nek dof nangou lo dañ la juju doyna borom xel.